asalaamaaleykum ñu ngi taxaw ak Djily ñu fekk la fi tey waa CNG auditionné audition bi lan la woon lan moo waral audition bi tey. waaw audition bi mooy sama lutteur bi. waaw dafa ñëw safara. safara waaw jouru làmbam. dama ko booleeg entraîneur bi mu ñëwee. waaw gars yi ni ko ci porte bii ngay jaar. am ñu ko ni fi ngay jaar ni mbër bi. dafa am lu mu fi suul. waaw te xam nga règlement xamul suul ndax terewul suul. forcément fa nga war a jaar bu la neexee suulal comme moom. waaw mais dafa ñëw wala mu jaar ci porte boobu. Comme mystiqueurs yi ñoom li ñu lay wax ñoom généralement moom la ñuy gën a bàyyi xel que réglementation la am. lii lay indi mu tëb. bi mu tëbee ci loolu lañ ko auditionné. te licence am. ak reliquat. c'est pourquoi bi ma ñëwee tey. ma xamal leen ni booy bi xamul woon peut-être ni lii moo ko ciy fekk. excusez woo qui s'accuse. qui s'excuse s'accuse. man d'accord naa ni. dafa fayir ci règlement bi. mais nag. sanction yi commencé fii au niveau du CNG. foog bëri bàyyi ko xel. léegi dootul nga tëb rek wala sëriñ bi ne la bul def lii rek nga def ko. dafa ne dagg xaalis rek moo la ci fekk. dafa am loo xam ne boo ko defee tey. ay sanction dala ciy fekk. de 1 an ba mën ngaa dem ba 3 ans. tey wax dëgg yàlla sëriñ bi la defal lii. parce que timing bi foog nu wàññiwaat ko. te préparation mystique bi foog nu wàññiwaat ko. te gars yi li nu wax nii ma dégg ko tey. wax ma ko mooy règlement bi léegi du tàgg xaalis kese. am na sanction yoo xam ne boo ko amee. mën nañ la sanctionné at la. de 1 an ba 3 ans. te loolu xam nga léegi CNG dafa bëgg dugal sanction si affaire bi. bàyyi sanction parce que jàpp nañ ni ñoom d'après réglementation la am bi ñu ko defee ba léegi am na ñuy persister am na ñuy insister. ci di bañ a respecter règlement bi. léegi ñooñu dañoo jàpp ne ñoom comme xaalis la rek. nan bàyyi di ko ne def li ñuy def. léegi ñoom nee nañu léegi dañu ciy boole. sanction mbër bu guddeel mën nañu la sanctionner de 1 an jusqu'à 3 ans. oui bu fekkee respecté woo li ñu la wax. mais imaginez aussi làmb nga ñëw ci 15 heures. toog ci ba 23 heures ci magum jóg. loolu dafa métti. mais loolu keroog nan ngeen ko dundee en tant que manager. keroog combat bi waroon commencé presque 19 heures mu commencé à 22 heures. préparation mystique bi jël lu bari. Balla Gaye ñu def plus de 2 millions moo Ama moo Boy Niang ñu def ko plus de 3 millions loolu lan ngeen koy wax est-ce que dagg bi yoon la bari na wala tuuti na. non xamal làmb nag adaptation la. waaw contexte bi li mu ñëwee rek. ci la CNG sukkandiku du tëggaat ay règlement. parce que nag nit ki bu fekkee par exemple da ngaa ñëw teg say règlement. ay nit ñëw. déjoué ko def leneen bu ko bafoué waaw bu ko bafoué nu gis journal yi di bind di leen wan ni yéen amu leen benn autorité amu leen benn poigne nekk ñoom dañuy jàll nag à la vitesse supérieure mooy di sanctionner financièrement ak di la sanctionner ba nga xam ne yow di la téye 1 an waaw sportivement de 1 an à 5 ans boo toogee xam ne lii moo la ci fekk doo ko def du la ko jaral keroog Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2 guddee yéen nan ngeen ko dundee non làmb ji moom bu dee neex tàmbalee fa la yem lamb ji ñëpp kontaan na neex na lan mooy problème bi mooy problème mu timing galaaj gi bari na jël nañ fa temps bu bari ñu fa toog sonn nañu te lamb wax dëgg yàlla rek comme le règlement la loi elle est impersonnelle warul yéeg war kii wàcc kii heure bi ñuy siffler combat yi dañ koy siffler combat yi parce que 10 combats day commencer à 16h30 jeex à 19h nit ñi julli ci seen kër mais dem ci lamb bay nelaw loolu lu CNG da ci moo tax mu def sanction yi mu def loolu la quoi Géejawaay yow ngay bokk si doyen Géejawaay yëngu na de. waaw Géejawaay yëngu na mais def naa ci ay sorties am lu ma ci wax. défaite bu jotee. quand il pleut on ne fait pas le ménage. bu fekkee défaite dafa am da ngeen def réunion de critique. toog saytuwaat seen i biir. ci biir wax naa ne ko mbër yi waxante seen biir waruñu waxante. dirigeants yi waruñoo génn te passé wuñu bés yu mag. yoo xam ne dañ ko dëgmal suñu kanam. parce que nag am nañ ay bés yoo xam ne boo ca waxee te jotagul. mën na déstabiliser. te dama ne leen la les salles se lavent en famille nan toog. waxtaane ko booy dem entraîner jéem a relever le défi. booy Balla Gaye de sa mbër bi nan nga ko gisee. non Balla il est en perte de vitesse wala lan la. non des gens disent que ni kii il est en perte de vitesse non. lan moo dal Balla. lamb moo am ay haut ak ay bas. su fekkee mbër da ngaa sentir ne yow sa potentiel yëpp nekkul ci yow. Balla mbër boo xam ne ni muy def stade bi kenn du ko def. moom mooy indi. fi ñuy toog 3000 mu indi fa 15000. loge 100000 francs. ñu dem bay toog ci dartan bi. ñu dem ba ñi ci biti ëpp ñi ci biir. sponsor yi ñëw. lamb doon fête doon ambiance. mbër bu mel noonu booy dugg ci bis yu mel nii. na la wóor ni yaa ngi ak sa potentiel yëpp. kon il n'était pas à 100% de ses moyens avant combat bi. non xamoo man Balla sérieusement su fekkoon ni man maa nekk à ses côtés. du bëre sax Boy Niang. du bëre Boy Niang. non. lu tax c'était pas le moment. c'était pas le moment. oui dirigeant yi bëri ak Boy Niang. oui su fekkoon ne man ci ñi ko gën a jege laa bokk. du bëri ak Boy Niang lu tax loolu. lu tax loolu. waaw mooy mënoo ñëw.
kale ci Tafatine. waaw Tafatine daan la. waaw man ma daan Tafatine. Lac de Guiers daan la. waaw may dem di bëre ak yow parce que 3 avances la warul woon a jël. quoi qu'on dise. warul woon jël les 4 avances. non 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 benn par benn. dañ ne ñaar moo man kenn te ñett du bëre. waroo jël 4 avances ñëpp nekk ci yow nga nekk ci kenn. doo ci génn dañ ko sot. mais lamba bindoo noonu. lamba noonu la bindoo. gars yi dañ lay écraser. 4 personnes nekk ci yow. 4 contre 1. mais nooy génn noo ciy génne. mën a préparer psychologiquement. sa conscience sax du tranquille di nga am xaalis nag. mais làmb du xaalis rek puisque nag Balla icône la dafa def ci làmb loo xam ni bu daan woon 10 fois bu ñëwee làmb ji mel ni mu mel. kon da ngay jàpp ne Balla Gaye dañ ko sot. loolu c'est blanc comme neige. ba pare dama jàpp ni ces dirigeants aussi am na foo xam ne des nañ fa ci làmb ji nga làmb. nekk naa ci làmb wala xam naa làmb. ak nekk ci làmb du benn. làmb il faut nekk da ngay nekk au diapason. da ngay xam li xew xam làmb di nga làmb vécu la boo ci yàggee nekk ci di ko seetaan. war ngaa xam li mbër mi war a def ak li mu war a def. Balla bi mu jëlee avance yu bari yi tegalam. laa ni wuru ko woon a def. mbër moo xam ne doo lamb. sponsor yow lay seet. promoteur yow lay seet. looy tegale ay combat. ba pare fekk koo xam ni lamb boolewu leen. na daan géejawee ba nu jeex na daan nun dirigeants yi sax. mais waru ko woon jël. oui mais sur le plan physique daa am lu ko daloon avant combat bi wala. wala boo ko xoolee sax xam nga boo mbër boo waxee moi je suis mal placé sax pour wax li ko def. parce que mbër boo daanoo wax. lan moo ko dal lan moo ko dal mais dafa am ay blessures yu mu traité. ba pare nanguwul bàyyi lamb ji mu jàll. te lamb dafa am fracture ci combat bi. mais yéen journalistes yi xam ngeen ni. à 2 jours du combat vous s'attendez à que benn médical dugg fii. fuite boobu fu mu jógee lu ko waral. nit ñi xam na ni am na ay blessures yu mu traité. jàmbaar ak ngar mi moo tax mu bañ a yàq lamb ji. dafa waroon dugal certificat médical mu bàyyi. bañ a bëre man bu doon maa tafu ci wetam dama ko bul bëre. bul bëre non puisque nag da ngay xalaat ñi ci sa ginnaaw Balla ful yi muy drainer. bu dafa war a nekk en forme. mais lan moo ko dal ba waroon dugal certificat médical. non ndigg bi la tànk bi la yaram bi la lan la qu'est-ce qu'il y a. non xam nga nag doo mën a wax lépp nag. mais nag en tout cas il n'était pas tellement en forme mu ngi doon traîner ay blessures. yoo xam ne ñi dëkk Guédiawaye jige ko xam nañ ni. Balla nekkul à 100%. nekkul à 100%. oui. mais gis nañ ko muy def ay rotation daw gauche daw droite quand même ci bi avant le combat. dafa bëri mbër mu pare. di nga Balla mbër mu pare la bëri. mbër mu pare attention mën nga traîner blessure boo xam ne en tant que sportif de haut niveau. booy bi ngay bëreel manque d'expérience wala ñàkk a mën a bëree wala nelaw. wala manque d'intelligence mën nga ko cee nax daan ko. mais boo bëree mbër mu pare. da ngaa war a pare. wér péng soog a mën a bëri moom. parce que Boy Niang du mbër moo xam ni da ngay bàyyi virgule ci sa combat ak moom. loolu mooy problème. lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo ma di wax waa Guédiawaye. mu gën a am responsabilité. xam ni Balla Gaye andil na leen ngoon gu ne. xam ni Balla Gaye mbër la boo xam ne il a 36 ans. bu doon âge moo tax mu daanu bu doon âge moo tax mu war a bàyyi. kon Eumeu Sène day bàyyi. kon Bombardier day bàyyi. ñoo ko mag te dañ koo daan. Gris Bordeaux bàyyi. mais ñu ngi ci bu fekkee làmb ku daanu ñaari yoon bàyyi. làmb day jeex. làmb kenn mënul kenn. da ngay ki yàlla jàppale rek moo fi ne da ngay daan ñii daan la. lu ñu def waa Guédiawaye rek waa Guédiawaye def nañu ko ci biti. li ma koy wax mooy ci liggéeyam la nekk. bu ko kenn bàyyi la. na dem entraîné ji erreur bi mu def. man staff bi sax laa ko collé. parce que warul woon bëri ak Boy Niang. warul woon a jël 4 combats à la fois. jërëjëf merci beaucoup.